kii mooy Serigne Cheikh Khady Mbacké Serigne Cheikh Khady di doomi maam Thierno Birahim ak soxna Khady Diouf. moom Serigne Cheikh Khady mi ngi gane àdduna ci atum 1922 dëppook at mi nga xam ne ci la maam Thierno Birahim sanc koso bi mu feeñee koso lañ fekk maam Thierno yégal ko maam Thierno tudde ko sëriñam di Serigne Touba. moom Baye Cheikh Khady ci ndawam la ko borom daaru jébbal Serigne Modou Awa Balla bi mu tollee ci war a dal jàng fekk Serigne Modou Awa Balla sanc dëkkam boobu di Karathie mu yónni Serigne Pathé Sall mu jëli ko mu dalal ko ginnaaw bi Serigne Modou Awa Balla jox ko Serigne Socé Ndiaye mu mottali am jàngam bi mu noppee Serigne Modou Awa Balla yóbbu ko koso ca Serigne Mahmadane Mbacké mu jàng fa xam-xam loolu yépp nag ci loxoy Serigne Modou Awa Balla la nekk. ba ni mu noppee gis waajuram borom Daaru Muxti ci atum 1943 fekk mu am ñaar fukki at ak benn mu topp ci ginnaaw magam di sëriñam muy Serigne Modou Awa Balla mu di ko liggéeyal ba ni mu ko noppee gis ginnaaw loolu mu topp ci magam ji di Serigne Abdoul Khoudous mu nekk kilifaam teewul mu ànd ak Serigne Moustapha Absa di xaritam di léppam mu sanc ñaari Dakar di fa bay di liggéey ak a jaamu yàlla lu mu am jox ko yàlla tey féetewoo ñàkk mardi le 22 avril 2003 sëñ Abdou Khoudous wuy ji boromam Serigne Cheikh Khady doon xalifa borom Daaru Muxti njaboot gépp topp ci ginnaawam mu ànd ak ñoom ci liggéeyal borom daaru yeggali liggéey yin fi bàyyi woon am na fukk sëñ Moussa Ka di ñaanal naan na yàlla may Cheikh Mbacké doomi Khady la gaay yu baax ya daa mébét bay Khady mu defar Daaru Muxti ba mucc ayib ci diiru fukki at ak ñaar yokk jumaay daaru ji ba mu yaatu taaral ko yeesal xabru borom daaru ak daare kaamil ba defal ko fa ab résidence taaralaat mbaar ma ak mawlud ba yokkaat forage yi kon jaarama Baye Cheikh Khady ni ko waykat ba waxe roy la ci jëf war na ku ne góor ak jigéen mag ak gone yow li nga jëf jërul wane waa daaru yaay ki leen teral fukki at ak ñaar yim fi toog fuñ tollu xeer yaa ngi ñu juug suuf ak ciment gas ak a yéeg yaa jëf ni yaa jëf ba matal Serigne Cheikh Khady mi ngi wàcc liggéey le 5 janvier 2016 ñu denc ko bayti fa way juram xibaaru dem gaaka tiis daa bette metti lool te diis danoo bëggoon fu ñu ne gees gis ko mu sax dinu bégal ñaanal ko ñun lañ ko deseel te bor la kat buñ ko ameel mbooleem la gaa yu baax yi naal ca daaru mooy ka ko matal Serigne Cheikh Khady yal na ko yàlla dolli ngërëm ak i leer ci barke bu way juram maam Thierno Birahim barkeb Cheikhul Khadim